Sénégal maa ngi leen di siyaar bu baax a baax ka si nekk rek ma di la jox sa wàccu waay xibaar bi ngeen dégg sànq mooy lii général Moussa Fall wax ne si sànq ne dafa am ñu bëgg saboter màggal gi. loolu de mën na nekk mën naa nekk waaye man na ma waat ci màggaayu suñu borom billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa ba fekkee ne la am du opposition bi mën naa nekk de waaye opposition bi duñ ko def. xam nga li tax ndax yow fi ngaa gañe saa yu élection amee fi ngaa gañe doo ko saboté xaw ma ndax xam ngeen fi maa waxe mën naa nekk duma ko de mën naa nekk waaye ñakaa def du opposition bi ndax opposition bi ñooy gañe Touba saa chaque élection waaw wala boog bi fi Macky Sall toogee ba tey opposition bi mooy gañe Touba waaw kon du opposition bi fi nga gañe doo ko yàq waaw yal na ñu yàlla dollu sutura yal na ñu yàlla dollu sutura waaw képp a ko yéene nag jóg ngir saboter màggal gi yal na la yàlla toroxal